asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi ñaan mbokk yi nekk ci groupe bi dafa am dars bu war jàll ñu arrêté audio yi ba dars ba jàll insha allah. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baadu. ñu ngi nuyu mbokk jullit yépp di leen ñaanal yàlla tawfiq. ñu ngi sax di leen dénk nañ topp yoonu njub, nañ topp yoonu xam yàlla, ndax nañ topp yoonu jaamu sa borom mu tege ci xam-xam bu wér jóge ci alxuraan jóge ci sunna. te loolu benn yoon dong la, mooy yoonu saxaaba yi, mooy ñu dundoon alxuraan fekke ay ba ñuy wàcc, mooy ñu dundal ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu leen wax ni ngeen gëmee yàlla, ni ngeen xamee yàlla, ni ngeen di jullee, lii mooy tawxiid, lii mooy bokkaale, lii mooy shirk, lii mooy bidaa, lii mooy farata yi ak yu ñu sopp deen ci góorgóorlu, lii mooy yu ñu xaraam ak yu ñu sib deen ko moytu. jikko yu rafet deen ko jikkowoo, jikko safaan deen ko moytu. dee leen ñaan seen borom mu defal leen tawfiq, sori leen rëy, sori leen woru. kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale diine moo taxoon yàlla indi ko fii ci kaw suuf. bu dee dafa jàngale diine ba dem nag ñamu jàngal yàlla gërëm leen, kon defe naa foofu rek digal ñëw seen ginnaaw nañ leen topp. bu nit di ñëwee di woote ay yoonu xaqiiqaat, yoonu kasfu, yoonu fuyudaat, yoonu qataraat al waaridaat al tajalliyaat, yoone woon boo xam ne dafa wuuteeg yoonu saxaaba yi. yoon boo xam ne dana la xam-xam boobu newul ci téere, yoon boo xam ne dana la xam-xam boobu ko jàng sharia ba nekk ci géej du ci xam dara. bu ñëwee ci seen yoon boobu xale lay nekk, dara xam ko ba nekkul sa ku baax. balaa ngay baax da ngay boole sharia ak xaqiiqa. ku yem ci sharia dong bu baaxoo. kon ku topp yoon Yonent bi ak saxaaba yi baaxoo. waaw kon ngay saxaaba yi baaxul. inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. yàlla ñu yàlla musal ci réer. yoon bu fees dell ak ñoom bi, yoon boo xam ne dañuy fekk la alxuraan naan kéeféer la ñu ne loolu tawxiid la. alxuraan ku muy wax ne jullit la, ku ragal yàlla la, ku baax la, te mooy mu gëm, ku gëm ne yàlla lay jaamu du bokkaale kenn, ku gëm ne lu dul yàlla mbindeef la, ku gëm ne jinne yi malaaka yi ñëpp ay mbindeef lañ. ñu ne kii xamul dara, jaahil la, mahjuub la, am la, kii tus xamu ko, dara xamu ko. kii mooy ci gën a sànku ci doomu aadama yi. kii yéefar ya gëm ñetti yàlla ñoo ko tane, ndax ñooñu def nañ effort ba am ñetti yàlla. ay kii moom ci benn yàlla la yem. subhaanallah. yoon boo xam ne ka jiite kàngam yu gëcc gën a mag muy ibnu arabi àgg na ne fasal ba mu leer ne firawna ku baax la mu wax ne moom mooy yàlla bi gën a mag, loolu lu wér la, lu wér péng la. ba tey yoon boo xam ne kilifa yi ba tey ñu ngi wax gox bu leer nañ ne nasaara ay yàlla lañ. ne nasaara ay yàlla lañu. ba tey yoonu xaqiiqa bu ñuy woote woo yoonu xam yàlla, yoonu ko tënk sharia, xamagut dara, demagut fenn. ba tey kàngam yoo ca nekk di wax ne ku gëm ne mbindeef am na yéefar nga, yow ku gëmul yàlla yéen a yem, comme ni ko Ghazali waxe. waaw nee na ku gëmul yàlla yéefar la, waaye ku gëm yàlla am na leneen, am na kooku tamit yéefar la, ndax saxal na ne mbindeef am na. subhanallah. waaw bu dee yoon boobu nag ñi ci gën a mag, ñi ci ëpp xam-xam, ñi jiite yoon ba kàng fóoree kàngam yo ñoo toll foofu ci réer, ñoo toll foofu ci réere alquran ak sunna, ñoo toll foofu ci réere tawxiid ak luy bokkaale, ñoo toll foofu ci réere lan mooy sunna, lan mooy bidaa. ñooñu lu ñuy xaar ci ñoom? yoon boobu ban yiw la ñuy séntu ci yoon boobu? yoon boobu ginnaaw la kan mooy sikk sàkk na ci ñoom da lay dox.
kan moo ci sikk sàkk amul na yoon boobu yow bu tegu ci njuumte la buy firi alxuraan la buy firi sunna la waaw moo tax ña nekk ca yoon boobu ba mu leen leere na la ñuy wax nii kenn mënu ko layal ci alxuraan kenn mënu ko layal ci sunna kenn mënu ko layal ci dund saxaaba yi ñoo la gën a xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkul noonu la doon dundee te moo leen gën a xam yàlla milliard fois moo leen gën a ragal yàlla moo leen dàq waaraate moo leen gën a yéene nit ñi moo leen gën a yéene nit ñi jàmm ak aljanna moo leen gën a yéene xeetam mucc sawara ànd ak loolu yëpp seen woote yi ñuy woote woo musu ko woote woo moo tax ñoom seen bopp dañuy wax ne seen xam-xam bii newul ci téere xam-xam bii boo jàngee alxuraan jàng sunna jàng tawhid jàng hadis jàng yëpp doo ca xam dara waaw xam-xam bii ñoom ñoo ko yor te boo ko yoree doo ñëw rek laaj ko ñu jox la ko déedéet mukk déedéet faaw ñu daal lay tarbiya nag mooy étape bu ñuy jaar ak ndongo wa fexe ba gëmloo ko ne ñoom dañoo àgg ñoom àgg nañ te yow àggoo te da nga bëgg a àgg waaw gumba nag du jiitu yoon comme ni nag yow àggoo da nga bëgg a àgg luñ la sant defal luñ la tere bàyyi bul xalaat bul laaj ak bul sikki sàkk yow daal toppal boo demee ba àgg nag di nga xam ne luñ la wax lu am la bu ko defee ndongoli bu xasee gëm loolu rek jeex na lu leen neex ñu def lu leen neex ñu wax di wax lu kenn xamul bu waxee ñu ne ko non àggoo defal nanga di ko tarbiya ba mu mën a nangu lépp waaw waaye ñi nga xam ne nag ñoom dañoo topp yoonu saxaaba yi ñi nga xam ne dañoo jàng seen diine xam ko dëggu ca xam ne waxu yàlla moo féete kaw wax yépp xam ne lu wuuteeg waxu yàlla ñuumte la ma nga ca mbooy ba la wuuteeg yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñuumte la ma nga ca mbooy ba la wuuteeg yoonu saxaaba yi ñuumte la ma nga ca mbooy ba ñooñu moom dañoo yoon dafa ñëw càmbar ko rek ne lii yoon bi moom yoon bu ba mu nekkee ca mbooy ba kenn xamul kañ la te kenn mënu leen théorie nag ba ndax leen ci benn côté tuddee ko xaqiiqa zahir waxal lu la neex daraja boo am woote woo ko waaye yonent bi moo la ëpp daraja téeméer yoon saxaaba yi ñoo la ëpp daraja téeméer yoon ñoo la gën a xam yàlla te mosuñu woote yoon bi te alxuraan day wedd sa yoon ba ak sunna kon bokk nañ ci pas-pas bu gën a yées si yoon boobu te ay kàng fóore woore ko nag mooy ne lépp yàlla la leneen lu dul yàlla amu fi yéefar bi yàlla la jullit bi yàlla la kay rey nit yàlla la kay njaaloo yàlla la borom ñaari tur ya yàlla la yahud yi nasaara yàlla la xaj yi mbaam xuux yi yàlla la islaam ak kéeféer ñoo yam lu baax ak lu bon ñoo yam def santaane yi def sere yi ñoo yam ñun wax kon àjjana ñu doon dégg àjjana ay safara ak ay siraat mu ne non yéen yooyu ngeen dégg ay àjjana safara am na yowmal qiyaama siraat ak àjjana loolu pour xale yi la pour yéen waa sharia pour yéen la comme yéen xamu leen dara seen xam-xam soriwut àggu leen seeni bët yi dafa gumba moo tax suñu borom di leen wax ak yéen seen niveau ne leen yéen ku ci góorgóorlu di julli di war di dem azaka def azaka aj màkka góorgóorlu fonk sa ñaari waajur kooku di nga dugg àjjana boobu am na lekk am na naan doo faatu doo lii doo laa ku ci def jëf yi bon yi nangam di nga dugg safara am dañ lay lakk dañ lay lii dañ lay laa ngir ngeen góorgóorlu waaw waaye ñun ñu xam dëggantaan mbiri xam nañ ne mbiri demewut noonu xam nañ ne nit ki day nekk fii nekk yàlla piir waaye dafa xamagul dara dafa bët yi muur bët yi lu koy muri day dem seeti benn kilifa ga ca yoon ba kilifa goo xam ne àgg na nag mooy mu dem ba gëm ne lépp yàlla la kilifa goo àggale foofu mu ne ñoom ñu ne loolu mooy li gën a rëy lu doomu aadama am loolu moo gën wax nañ ko ba mu leer moo gën àjjanal firdaws loolu mooy ko gëmul àjjanal firdaws mooy wax loolu nekk fi ci àdduna di feebar di dem wanag di sonn di xiif di mar di faatu sa njaboot sonn nga nekk ci ay coono nga nekk fi naan loolu moo gën àjjanal firdaws loolu nag mooy wan ne gëmuñu àjjanal firdaws léegi nag yenn saa nga dégg ñuy wax yooyu
ñuy wax àjjana wax sawara wax sama taalibe sa day dugg àjjana bi xayri xisaab sama taalibe yow ma la ko ama kenn du ko laaj sama taalibe buy faatu yoon di moo koy garanti sama taalibe dañ leen di beral fële ci benn mbaara bu rafet mbaaru leer fa la ñuy nekk kenn du leen laaj loolu pour taalibe yi nga xam ne ay ndaw lañ ca yoon ba ñu tuddee am nga xam ne daanaka ñoom ak waa charia ñoo yem parce que suufiyee la ñuy wax lu bëri boo demee ci yoonu suufiyee 80% yi xamuñu ca dara boo demee ci yoonu suufiyee 80% ca ñooy nekk ca yoon ba xamuñu yoon lan mooy tasawuf xamuñu ko xamuñu luy maarifa ya ñuy woote ni ñooñu xamuñu ko ñooñu daanaka lu ñu xam mooy julli woor jéem a góorgóorlu seen def santaane bàyyi tere yi naka noonu zikre leen jox ñu cee góorgóorlu waaye pas-pas yi ñoom xamuñu ko waaw bu ko defee ñooñu tamit ñu leen kii rek lu wër leen gëmal ne àjjana am na safara am na ba pare yenn saa ñu yombal ko yombal boo xam ne mooy wane ne noonu ku gëmul àjjana mooy wax loolu ku ma gis dugg àjjana ku takk takkaay bi dugg àjjana ku ma jox nga lekk dugg àjjana ku ma bëgg dugg àjjana ku ma gis bis sàngam dugg àjjana am naa kattan boo xam ne bu ma demee sa ñay jaay seen bopp jigéen jaay seen bopp bu ma leen xoolee yàlla jéggal leen sañ naa fekk ay jigéen yuy taxawaalu ma joteeg ñoom def si ñoom leer ñu dem àjjana kon loolu yëpp mooy wane ne gëmuñu àjjana gëmuñu yombal xiyaam yooyu yëpp gëmuñu ko waaye dañuy wax ak nit ñi seen niveau moo tax dañ naan seen xam-xam bi dafa xaraam nga koy génne comme nu mu rombe woon ci dar ci passé waa ji ne am na melokaanu yàlla boo xam ne wax ko dafa xaraam melokaanu yàlla nga ne wax ko dafa xaraam waaye dafa mën a ànd mu ne ñu koy laaj mu joxe jan ñoo xam loolu mu joxe ko gën a yées ñu koy tuddee cheikhul akbar ibnu arabi kay wax ne mbaam xuux yàlla la firawna yàlla la iblis yàlla la mu ne kooku moo ko xam kon mooy loolu la bëgg a wax ak kay wax ne yëfaree wax ne ñett yàlla am na ay yàlla lañ kon daal yoon bi yoonu ci safaan lay dox jullite nag yàlla yoon ba yàlla garanti yoon boo xam ne yoon di bee ko jiite yar taaliba yi muy saxaaba yi yàlla këram yoon boobu subhanallah waaw loolu la góorgóorlu tere yoon boobu yoon nag mooy yoonu xam-xam yoonu saxaaba mooy yoonu xam-xam yoonu xam yàlla yoonu jub yoon bu sori bépp ndëngate yoon bu leer naññ ak ay xam-xam ak ay firnde yu mel ni mbidi firnde ku ci laal kenn sañ ko laal firnde yu mel ni mbidi waaw ndax waxu yàlla waxu yonent bi dëgër firnde yi dañ koy wax bu ñuy dégg fenn yonent bi wax ne li may wax nit ñi mënuñu ko dégg li may wax déedéet lii boo ko waxee ñu ne yëfar la yonent bi fan la Musaa waxee loolu ne bu waxee wax sàngam ñu ne ko yëfar nga fan la Abubakar waxee loolu fan la Omar waxee loolu te ñooñu ñu doon jàngale di yar nit ñi doon jiite jàkk doon yar nit ñi waaye musuñu kenn musu dégg si ñoom loolu yow nag nga ne da ngay jàngale nga ne waxu yàlla ngay wax waaye boo ko waxee nit ñi ne yëfar nga ah xanaa kon waxu yàlla boobu dafa ñaaw wala waxu yàlla boobu dafa jubut wala dafa jaaduwut yaa ngi tumal suñu borom wala nekkul waxu yàlla yow sa wax la ngay sosal suñu borom ñaar yooyu rek la mën a nekk te bu mu ci mën a nekk rek bu yées la kon ba tey boo delloo si at Tijaani saaxibul jawahirul maani tome 2 page 297 mu ngi fay dëggal pas boobu di dëggal ne lépp yàlla la yàlla dongo fi nekk moom loolu la ñu firee laa ilaaha illa dara newu fi lu dul yàlla mbindeef newu fi yàlla dong moo fi nekk leneen lu dul yàlla newu fi waaw mbindeef newu fi waaw ñu ne punka ñi loolu mooy maarifa loolu mooy àgg fa yàlla loolu mooy gis yàlla kon ku nekk foofu di war a gis yàlla waaw bu fi yàlla dong newee loolu moom ci moom yàlla la lépp lu mu jàkkaarloog yàlla la kon ñëwatoo gis yàlla loolu la ñu neexee nit ñi yenn saa yu ngay dégg seen wax seet ko si sa bopp yàlla pourtant lu jege la de yàlla pourtant lu jege la seet ko si sa bopp seet yàlla lu jege la mooy lépp yàlla la loolu lañ gëm loolu ba ban maarifa la lépp yàlla la nga nekk fii di xiif di mar lépp yàlla la ngay faatu di feebar lépp yàlla la alxuraan mënoo ko jàng bu wér lépp yàlla la sunna xamoo ci dara lépp yàlla la alal gee ngi fi nga bëgg ci di kërti ba sonn amoo ci 15 lu tuuri nga ci am lépp yàlla yaa ngi feebar yu bëri di faju wérut lépp yàlla yaa ngi bëgg a dem tukki pour ñëw am fi kër nangam sottiwut lépp yàlla yaa ngi am atelier doxut lépp yàlla sa doom yi ngi fi di xiif di mar bëgg am kër bëgg am lu ñu lekk am mun yàlla boobu ban façon yàlla la yàlla boo xam ne dafa
woote woo yàlla te da nga tële ci lépp sa lépp a manqué sa dara matul sa dara matul ñaata bëgg-bëgg nga am yaa ngi ciy kër ba sonn mënut a sotti ñaata lor ñooy dal sa kaw te munoo ci 15 kon lépp du mën a nekk yàlla lépp yàlla lu tax yàlla di tari bokkaale lu tax yàlla naan yéefari ku ci dee safara la jëm lu tax yàlla naan yéefari safara lu ñu mën a def du leen jéggal lu tax ñu muy santaane jullit di tere nangam la muy santaane kan moo koy def xanaa du yàlla la muy tere ku koy def xanaa du yàlla parce que boo xam ne vraiment xel mënu koy dégg ñu woote woon nag ne lii mooy maarifa fekk lii mooy réer 100% lii mooy réer 100% kon lii du maarifa waaye jaxla la réer bu mat sëkk la. tey boo teeloo si ak Tijaani si téeram boobu nga xam ne Jawaahirul Maani téere bi nga xam ne dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo garanti lépp A ba Z wootee ne moom dafa gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan da ko gis ginnaaw bi mu faatoo 1000 ans ak lu teg mu gis ko waaw yonent bi jàngal ko di garanti téeram ñu ne téere bi nga xam ne yonent bi moo garanti téere boobu moom téere boobu daanaka moo ko alxuraan ñooyam wala moo téere xadis ñooyam téere boobu moom doo ci fekk ñuumte waaw boo ci fekk ñuumte sax xëy na ñuumte yi ndaw nga fekk ñuumte yoo xam ne xëy na yu ñàkk solo la waaye nag fekk ba loo xam ne nag day àgg ci loo xam ne alxuraan nee na kufur la moom mu ne loolay tawxiid alxuraan ne lii kéeféer la mu ne déedéet loolay ragal yàlla alxuraan ne lii mooy ragal yàlla mu ne déedéet loolu mooy kéeféer alxuraan ne lii mooy lu baax lee mooy lu bon mu ne ko déet ñaar yooyu ñoo yam alxuraan ne julliti ñoo ñu baax yéefari moo ñu bon mu ne ko déet ñoo yam téere boobu nag laa sakk ne yonent bi garanti wu ko yonent bi musta gis kay woote loolu joxu ko 15 joxu ko benn zikr joxu ko dara ndax lu ma muy woote yëpp dafa woroo la yonent bi jàngale ci sunna ak alxuraan yonent bi nag mënut a jàngale alxuraan muy waxu yàlla jàngale sunna keneen ñëw di woote woneem daf ko jàngal daf ko jox nangam loolu woroog alxuraan ak sunna kon dañuy xam ne la mu woote yëpp dara wéru ca waaw kooku bu ñuy weddi waxam dañuy dellu ci alxuraan dañuy jël gis wax ne dafa wuteeg moom dellu ci sunna gis na dafa wuteeg moom kon moom mu jaar ci digg mi ne ahlul maarifa waa tasawuf ñoom lañ gëm mooy lépp yàlla la waaw moo tax Ali Harazim mi ngi wax mu ne fi kalaamihi fi idaahi waxdatil wujudi wa bayaaniha ala mazhabil qawmi radiyallahu anhum wa ibtaali ma qaala ahlu zahiri min ixaalatil waxda wa butlaani ma alzamuhu liman qaala biha après mu doog a commencé qaala radiyallahu anhu bayaanuha min wajhayn tayib Ali Harazim mi ngi wax ne sëriñam bu mag ba muy ak Tijaani ca téere ba gën a rëy ca yoon ba téere bañ ne yonti moo garanti nee na wahdatul wujud gëm na lépp yàlla la loolu mooy pas-pasu ahlu maarifa waaw ku ñuy woote wa xaqiqa maarifa ñu luy seen pas-pas gëm ne lépp yàlla la gëm ne firawna yàlla la iblis yàlla la yahud ak nasara yàlla na ñu bon lañu yàlla lañu waaw kay jaamu xërëm yàlla lay jaam ko xërëm ba yàlla la ko ko jaamu yàlla la lépp yàlla la mu ne ahlu zahir ñi topp alxuraan ak sunna yoonu yonent bi ak saxaaba yi ñuy weddi lool ñoom dañoo xamul dara rek dañoo xamul dara nekk ay xale seen xam-xam moo soriwul dañoo yem ci sharia dong te nampuñu ci géeju xaqiqa te li ñuy wax ni ku nampul ci géeju xaqiqa doo ko xam luy géeju xaqiqa mooy géeju réer ba xamatoo foo jëm mooy dugg géej boo xam ne dafa lëndëm crise ngay fay géej gu amul tefes loolu mooy géeju xaqiqa ku fa duggul nag loo wax yi wax nañ dëgg lii moom ku réerul ba àgg fa réeram nooy waxee wax yu nga xam ne wax yu kenn xamut la mu ne kon nag ñoom loolu lañ gëm la charia wax ne loolu mënul nekk ñuumte la ñoom ay dañoo xamul dara rek waaw la ñuy jéem a imposé nag naan kon yéen da ngeen bëgg a yemale lu baax ak lu bon ak islam ak kéefé rek jullit ak ku dul jullit ah yooyu yëpp ay caaxaan la dara li dara wéru ci léegi mu ne day lay pas-pas boobu
bu mu ne da koy leeral nag ñuy xaar ne kii de dinañu indil dinañu indil 1000 aaya parce que boo xam ne moom day wane lépp yàlla la kooku de xanaa dinañu indil 1000 aaya kii de dinañu indil 1000 xadis kii de dinañu indil 1000 waxu saxaaba dinañu indil Aboubacar Omar Ousmane Ali kii bu jigee foofu dana jaar ci Buxaari ak Muslim jaar ci taabiin yi Saïd ibn Jubayr ila axiri dina jaar ci taabiin yi wàcc dina dellu tamit ci Buxaari ak Muslim ila axiri ñoom ñu nekk la xadis yi Buxaari du taabiin nag parce que xam gaa yi moom dañu xaar nga juum bu ndaw ñu bëgg naaw Buxaari yi du taabiin après la ñëw ba tey ñu ne waajire dina dellu ci téere tafsir yi tafsiru Tabari tafsiru nangam nangam kii dina dellu ci imam Shafii imam Malik imam Abu Hanifa nga xam ne pàcc yi am sharia yëpp dina ko indi leeral pas-pas bi pour ñu ne kii nag moom li mu wax waaye lan mooy preuve bi mooy mu joxe misaal te loolu lu bari ci yoonu suuf yi la dañoo waxu garaaw preuve bi ñu naan la ay xar bi bu duggee ca ndox bi bëy ba mu duggee ca teen ba waaw nag ba mu duggee ca mbalka ba loolu mooy dalil ba dalil mooy nga indi firnde fan la ko yàlla wax fan la ko yonent bi wax saxaaba yi tamit nan lañ ko wax nan lañ ko defee ndax ñoo doon dund ak yonent bi ñoo la gën a xam yonent bi nga xam ne sa wax ji ak na nga ko déggee yëpp yaa ngi ko jëlee ci yonent bi ak saxaaba yi nga wàcc nag jàll si borom xam-xam yi loolu mooy firnde après booy indi benn misaal exemple pour nit ñi comprendre nga indi ko waaye nga wax pas-pas bi nga xam ne day firi alxuraan firi sunna weddi alxuraan weddi yonent bi weddi yonent yëpp weddi yàlla weddi lépp looy preuve boo indi mooy misaal day preuve ñu déglu misaal bi mu ne daal yàlla boo ko bëggee xam 100% natt ko ci doomu aadama misaal bi mooy doomu aadama waaw mu ne doomu aadama boo jëlee doomu aadama li ko composé am na bopp am na loxo am na tànk am na xol am na biir ila axiri léegi ñu xamul dara comme waa sharia ñoom dañuy jël loxo bi rek ñu ne loxo bi di doomu aadama tànk bi di doomu aadama bopp bi di doomu aadama ndigg li doomu aadama ñoom noonu lañu gisee yam foofu waaye ñoom punkali ñoom ñu àgg ñoom dañuy gis ne loolu mooy doomu aadama mooy yooyu ngay wax boo ko génnee ci doomu aadama amatul doomu aadama boo dindil bopp bi ndax doomu aadama la doomu aadama dindil xol bi ndax doomu aadama na ruu bi dañ ndax doomu aadama la ñu ne kon nag boo yëlee benn naan tànk loxo bopp du doomu aadama yow sa xam-xam dafa soriwul waaye da nga xam ne lii mooy doomu aadama waaw mooy doomu aadama mooy lépp waaw doomu aadama mooy tànk bopp loxo lépp doomu aadama waaye tamit loxo tamit doomu aadama la xol doomu aadama la xol koo mën a génne ci doomu aadama bu ñëwoon bopp rek da ngay xam ne bopp bi doomu aadama la ndax bopp doomu aadama bu amul bopp du dund kon nag bu ñu jur bopp rek nga ne bopp bi doomu aadama déedéet bopp bi boo ko génne ci doomu aadama bi du dund ñu ne loolu mooy misaalu yàlla ak li fi am mooy lépp mooy yàlla xar bi bëy bi nag bi mbaam foofu bi Firawna Iblis jëfër yi kaña yi bukki yi ñëpp a yàlla léegi nag yàlla moom moo feeñ ci yooyu yëpp yàlla moom moo bind xaqiqa Muhammad muy leer mu tasaare wu fépp dugg ci lépp leer yoon di boobu moo koy alimenté xaqiqatul muhammadiya mooy alimenté lépp te lépp lu muy alimenté tamit yàlla 100% la leer yoon bi dina dugg ci nit muy nekk yëfër subhanallah yow yaa ngi toroxal yonent bi leer yoon bi dina dugg ci nit muy nekk bandi muy nekk kaccoor muy nekk agresseur reykatu nit ba faatu ca subhanallah leeru yàlla leeru yoon bi dina dugg ci mbindeef muy sànku muy bon muy nekk ku yées ku torox subhanaka hada buhtaanun azim la shakka ne leeru yàlla ak leeru yoon bi nekkuñu ci benn mbindeef waaw loolu ay caaxaan dong la yàlla bu nekkoon ci mbindeef yi jub yàlla wax ne fu mu bindee doomu aadama yi mu ne doomu aadama maa ngi leen bindee ci suuf ci alxuraan waaw seen maamu aadama maa ngi ko bindee ci suuf iblis ci alxuraan ne aadama lu ma ko suyootal ndax da nga ko bindee ci suuf amul fenn fu ñu waxee ci alxuraan ak sunna ne aadama ñu ngi ko bindee ci leeru yonent bi amul fenn fu ñu waxee ne yonent bi ñu ngi ko bindee ci leeru yàlla yooyu yëpp ñoom ñoo ko créé pour dëgëral seen yoon bi nga xam ne ci réer lay dox seytaane ñu ngi ko bindee ci sawara
xalaqtanii min naarin wa xalaqtahu min tiin. seytaane ak jinne ci safara lañ leen bindee, malaaka ju bindee ko ci leer. waaye amul fenn fu ñu waxee ne mbindeef sàngam ci leer yàlla ñu di bindee. yàlla nee na malaaka yi ku ci wax ne yàlla nga ma yóbbu la safara, sànni la safara. wa man yaqul minhum inni ilahun min dunihi fa zalika najzihi jahannam kazalika najzi zalimin. ku ci wax ne yàlla nga mooy sànni la safara. kon bu doon ñoom yàlla lañ doon wax bu ñu ne yàlla yàlla leen sànni safara, bu dee ñu li ñu wax dëgg la. loolu kon wax yàlla di wàcc ay boobu yàlla di woo malaaka yi jàmm ibaadun mukramun ñu noonu di jàmm ah subhaanallazi asra bi abdihi waskur ibadana ibrahim ila axiri ah yàlla ne loolu suñu borom jàmm la. in kullu man fi samawati wal ardi illa aati rahmani abda. ñii nag ñoo wooteewu pas-pas bu kenn xamul luy preuve bi mooy misaal yi lii misaal bi kenn dafa xam lan la. ah kon nag mbokku jullit yi yeewu leen ngeen topp yoonu saxaaba yi muy yoonu xam-xam, yoonu xam yàlla, yoonu jub, yoonu tawfiix, yoonu naataange. yàlla na yàlla musal jullit yëpp ci yoonu réer bi. ña nekk ci yoon boobu di dund yi yàlla na yàlla niit seen xol bañ topp yoonu saxaaba yi, tuub ñumte ba ñu nekkoon. ndax loolu moo jubluwaay waxtaan bi rek mooy leeral pas-pas yi ngir ñi sa nekk xam ne ñumte la ñu bàyyi ko. man loolu dong moo ci jubluwaay bi, amul beneen jubluwaay boobu rek ñu ngi ñaan yàlla ci xam-xamam bu mat, melokaanam bu rafet, mu jubal suñu mbokk jullit yi nekk ci yoon boobu ba ñu tuub bàyyi yoon bi ñëw ci yoonu saxaaba yi te mooy yoonu siraatal mustaqim. wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihi wa sahbihi ajmain. sëñ bi tamit misaal waaye misaal boobu rek doy na. ay misaal la ñuy ne rek parce que mbir bi kenn mënu ko layal ci alxuraan, kenn mënu ko layal ci sunna. misaal yi dul jeex te misaal yëpp daanaka la may wax benn la. kon moo tax ñu doyloo misaal bu njëkk ba rek. barakallahu fiikum. salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokki groupe alquran ak sunna rek ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaanal yàlla aw yiw te di ko sàkku ci yéen. Cheikh Abdallah ñu ngi lay nuyu bu baax macha allah waxtaan yi am na solo lool ci leeral pas-pas yu yàqu yu bon yi nga xam ne daxil la ci biir lislaam te jaaree ci yoonu tasawuf. te ki nga xam ne moom nga indi ay waxam ni tey muy borom jawahirul maani bokk ci ña gën a fës ci di leeral pas-pas boobu ak gëm ko di ci woote itam. moo tax fan yi li nga xam ne moo xew ci ay nit ñuy xuloo te ñoom ñëpp di askanoo ci moom, ñee di ko saxal ñee di ko dàq. maanaam ñey wax naan dañuy gis yàlla muy asxaabul fuyudaat nga xam ne ñoom dañuy saxal gis yàlla. philosophie ba nga xam ne fa la ñuy waxee ña nga xam ne ñoo bokk ak ñoom même tariixa di ko dàq, man daf may yéem ci naka lañ mën a dàqee loolu ba pare continuer di nekk ci biir tariixa boobu, wala ñu continuer di gëm li nekk ci jawahirul maani. wala boog ma ne xanaa kon boog dañ koo yërut laa yaakaar. waaye pas-pas bii di wahdatul wujud, pas-pas boobu moom at tijaani ci ñi ci gën a fës ña cay woote ci la bokk. te nag indiwul lu bees, dafa ñëw rek topp yoonu Ibn Arabi. xam naa bëggoon nañoo ñëw sax ci ay taaliqaat yu bëri waaye jot gi moo ñu ko mayul. waaye damay indi rek benn texte boo xam ne mu ngi ci jawaahirul maani moom at tijaani mu ciy wax. am na fu muy waxee mu ne i'lam anna aswaaq al aarifina fi zawati al wujudi annahum yarawna ayaana al mawjudaati kasarabin bi qiyan al aya fama fi zawati al wujudi kullihi illa allahu subhanahu wa taala tajalla bi suwariha wa asma'iha zahiratun bi zuwarati al ghayri wal ghayriya wa hiya maqaamu ashaabi al xujubi alladhina xujibu bi zahiri al mawjudaati an mutaalaati alxaqi fiiha. mu ne xamal ne zawq mooy mos gi nga xam ne aarifoon yi mos nañ ko ci zawaatul wujud, ci wujud bi ci aduna bi, mooy ñoom dañuy gis ayaanul mawjudaat mooy jëmmi mbir yi am, dañ koy gis mu mel ni kasaraabin bi qiyan, mel ni benn ñundux bu nekk ci benn place. ñundux mooy léeg-léeg su naaj wi tàngee di nga seen ci benn digg mu mel ni ndox dafa nekk taa di yëngatu noonu. nee na ñoom nag dañuy gis jëmmi mbir yi am ci aduna bi mu mel ni noonu la mel.
nee na fama fi zawatil wujudi kullihi illa allahu subhanahu wa taala nee na jëmmi wujud bi dara newul fi lurul yàlla subhanahu wa taala yàlla kese fi nekk mu ne tajalla bi suwariha wa asmaiha yàlla moom moo feeñ ci ay melokaanam ak ay turam feeñ nag bi suwaratil xayri wal xayriya ci melokaanu keneen maanaam yàlla moo feeñ ci melokaanu keneen léegi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jàppee keneen jàpp ne leneen la mu ne wahiya maqaamu ashaabil xujubi ñi nga xam ne dañ leen a yiir mooy mahjub yi ñi nga xam ne dañ leen a yiir ñoom nekkuñu aarif xamuñu yàlla ñoom ñoo jàpp ne leneen moo am allatina xujibu bi zahiril mawjudaat ñoom nga xam ne ñoom dañ leen a yiir ci mboolee mbir yi am ñoom mënuñu yër mbir ya dëgg-dëgg waaye li nekk ci biti rek la ñuy gis jàpp ne leneen la te fekk lépp yàlla la allahu akbar taala allahu amma yasifuuna wa amma yushrikuun maanaam ki wax ju mel nii kooku wax dëgg yàlla kenn ku nekk xam ne li muy saxal ci pas-pas boobu di wahdatul wujud dafa leer naa ñi moo tax wallahi man damay jaaxle lool ci ay nit ñu bokk ci ab tariixam di weddi loolu daf may jaaxal amaana bu fekkoon ne jot gi may na ko dinañ mën a indi yeneen yu gën a bëri ndax bëri na ci biir jawaahirul maani daanaka néew na nga jël benn fas lii ko ba mu jeex doo gis mu cay expliqué lu mel noonu yal nañu borom bi tabaraka wa taala dimbale looloo tax alquran ak sunna moo wóor borom bi tabaraka wa taala dafa yónni yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw di jàngale lu leer naññi nekk màkk fukki at ak ñett di jël nit ñi tawxiid ngir ñu xam yàlla wéetal ko yëg ne yàlla kenn la bokkul ak dara melul ni moom ñu jox ko gëddëm jox ko palaasam waaye mbindee fi tam ñu jox ko gëddëm moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam nga xam ne moo gën ci doomu aadama yi léegi-léegi sax suñ ko bëggoon a yéegal place boo xam ne nekku fa sax day wàccewaat boppam di wax ne laa taturuni kama atat nasara ibnu maryam innama ana abdun fa qulu abdullahi wa rasulu bu leen di wax naan bu leen may jey comme ni nasaraan yi di jeyee doomu mariama ji waaye wax leen ne man jaamu bi yàlla laa yonentu bi yàlla laa ba nit ka ñëwee na ko macha allahu wa chita bu soobee yàlla soob la daf ne ajaalta nii lillahi niddan ndax danga maa bëgg a def denn ndoowu yàlla waxal macha allahu waxdahu waxal bu soobee yàlla kese maanaam l'islam ni mu leeree tawxiid ni mu leeree ñu mën a toog ba jëmmi jamono am ay nit ñuy askanoo l'islam mën a gëm pas-pas yu yàqu yu bon yi nga xam ne feneen la jógee loolu mbir mu yéeme la waaye yal nañu borom bi tabaraka wa taala wan dëgg man ñu leer ak alquran ak sunna ñu mën a dund ci loolu mën a génn ci njaxas yi ak shirkiyaat yi ak pas-pas yu bon yi nga xam ne pas-pas la yoo xam ne moo yées pas-pasu yahuud yi ak nasaraan yi barakallahu fiikum asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp di leen ñaanal yàlla tawfiq di nuyu al oustaz Moussa Cissé di ñaan yàlla barkeel xam-xam bi guddal fan yi ba yéen bu sell bi mu am muy leeral pas-pasu saxaaba yi ba ñëpp xam ko leeral pas-pas ba wuuteeg pas-pasu yonent yi ak saxaaba yi te mooy pas-pas yoo xam ne dañ ko dugal ci islam bokk ca jullit yu bëri nag nekk ca di ci sonn lool fekk ne bokk ca la yore ne bokk ca mooy boo ko peesee ci alxuraan ak sunna da ngay gis ne ñoom ñaar dañoo soree lool waaw ñu koy jaajëfal lool macha allah waaw pour dëgg li nga wax sax nas bi nga doon wax wàccee naa ko nas baa ngi noonu te la ca gën a yéeme sax mooy saaxibul jawaahir la mu tëjee wax ja waaw looloo gën a garaaw la mu tëjee wax ja mooy wa zaahirul mahdu innama huwa wujudul xaqi waxdahu fi kulli shay la mu tëjee wax ji moo jeexal wax ja waaw mu ne li am 100% li am dëggantaan mooy yàlla dong nga fi nekk ci lépp li am 100% mooy yàlla dong moom moo fi nekk ci lépp tënk wax ji li am dëggantaan 100% luy mbir bi mooy yàlla dong moo fi nekk ci lépp waaw kon lépp loo gis yàlla 100% la leneen amu fi defe naa loolu leer na ci dëggal pas-pas boobu nga xam ne pas-pas buy firi alxuraan la pas-pas buy dàq ne mbindeef am na pas-pas buy
wane ne diine yëpp a yam islam ak kéefër ñoo yam lu baax ak lu bon ñoo yam jullit ak yéefar ñoo yam nit ñi fi sonn di jaamu yàlla ak di jéem a jubak waaye lépp benn la parce que boo xam ne day dàq ne yawmal xiyaama amul àjjana amul safara amul yooyu yëpp dañ koy naxee gone yi rek pour ñuy góorgóorlu di jéem a defar waaye ñoom ña àgg xam nañ ne yooyu amul waaw waaw la ëpp solo ca yoon ba mooy nga dem ba àgg foofu mooy ba nga dëgg ba dem ba xam ne lépp yàlla la loolu moo gën a rëy àjjana moo gën a rëy yeneen yëpp àjjana yooyu dañ koy naxee xale yi rek kon lii vraiment musiba la boo xam ne jullit yi war nañoo xam pas-pas yi ak yoon yi ñu moytu ko la ñuy feddali mooy loolu bu dee nag ka doon woote ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo garanti téeréem ka doon woote ne dafa dajeek yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqzatan ka doon woote ne dañ ko jox benn wird boo xam ne moom dafa tiyaaba gi moom daanaka amul jaamu yàlla bu ko ëpp tiyaaba bu dee kooku ko woote yooyu yëpp nag ñoo fekk ci téeréem boobu muy wax ne yonent bi dañ ko garanti ñu fekk ci wax ju mel nii nga xam ne day weddi alxuraan weddi sunna weddi diine yonent yëpp kon kooku dañuy xam ne la mu doon woote nekk lu wér parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënut a garanti wax ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënul jàngal julliti alxuraan dem xaar ba junne at dajeek keneen ñëw di ko jox lu wuteek alxuraan dajeek keneen ne ko kéefeer léegi mooy islam léegi mooy kéefeer waaw lu baax ak lu bon ñooyam kuy jaamu xërëm yàlla lay jaamu waaw wax na wax gu leer na mu ne kuy jaamu xërëm yàlla lay jaamu yooyu dina ñëw ci dar si ñëw waaw kon daal léegi nag li mbokk yi wax rek ku dem nag ba gëmoo pas-pas bi looy dafa teg yoon ba waaw képp ku gëmul pas-pas bi yoon ba moom pare na nga fay pare ba set wicc waaw moo tax ñu woote pas-pas bi ñoom ñoo dëppoog seen sëriñ ci bunt bii ñu nekk ci yoon ba gëm pas-pas bi te bari lañ nag am na ñu nekk ci yoon ba ay borom xam-xam lii lañ gëm moom ba léegi di ko wax mu leer ñooñu moom dëggu nañ ne la sëriñ bi wax loolu lañ gëm kon ñooñu moom lu ñu xaar mooy ñu indil ñu layal ni pas-pas bi te ba keroog jant bi di fay kenn du ko mën a layal ñooñu moom seeni mbir tamit def naa yóbbu na rek la ñeneen nag ñooñu dem ba xam ne ibbi seen xel jëfandikoo seen xel ak seen diine xam ne lii moom nekkul lu wér waaw boobaa léegi lu ñu defati ci yoon ba bu boobaa lañ waxoon ca yoon ba ca wirde yaag ay nanga nag lañ fay defati moo tax alfatih li ma ughliqa wal xaatim li ma sabax loolu lay firi waaw mooy yàlla bu mu bëggee feeñ ci façon yu bari dafa génnee dafa génnee leeru yonent bi ci moom leeru yonent bi la génnee ci moom tëjaat lépp waaw leeru yonent bi lañ bind muy xaqiqatul muhammadiya alxaatim ma sabaqa mooy leeru yonent boobu moo tëjaat lépp mooy lépp kon moo nekk ci lépp moo nekk ci nit moo nekk ci jinne moo nekk ci malaaka moo nekk ci tout lépp loo gis fii leeru yonent bi te leeru yonent bi ñu ngi jóge ci leeru yàlla leeru yonent boobu yàlla piir la lu mu dugg lépp yàlla piir la moo tax ñi gëmuñu safara yenn saa yi nga dégg ñu ne nit ki buy ñuy nax taalibe ndaw yi ne bu ñu dugg ku ñuy dugal safara mooy dañuy jël sa ruu génne ko dugal ko ci ruu xaj wala ruu mbaam yenn saa loolu lañ koy firé waaye sa ruu moom xaqiqatul muhammad yi kooku du lakk safara loolu mooy yëpp gëmuñu safara gëmuñu dekki waaw taalibe yu bëri nag ni ma ko waxee dinañ xaw a jaaxale ci loolu parce que ñoom ñu ngi ci yoon te mosuñoo dégg lii mooy ñoom dañoo loolu dëgg la dama leen koy nangul taalibe yooyu nag yéen da ngeen nekk ñu ndaw seen xam-xam la leen jàppee comme waa charia seen xam-xam soreegut ñu ne leen ñu xam ne yii ku ànd ak sa xel doo ko antan ñuy naxanteeg yéen bàyyi leen ngeen a julli di woor ak ila axiri yu leen wax ne àjjana am na sawara am na ba pare sax di ku ma gis àjjana nga jëm kay wax yi woote na koo bis sàngam ak sàngam àjjana la jëm ku ma jox lekk àjjana nga jëm ku ma bëgg àjjana nga jëm waaw tama taalib yëpp dañuy dugg àjjana bi xayri xisaab taalibam yëpp kenn du leen réglé taalibam yëpp ba amoon agresseur am raykatu nit lu mu mën a def bu deewee kenn du ko atte day dem àjjana direct kooku ban àjjana la gëm àjjana boobu du àjjana ba yàlla wax de waaw àjjana moom yàlla wax moom nit ki du nekk lu mu def lu mu mën a def mu ñëw dugg ba àjjana bi xayri xisaab loolu mënta nekk kon gis nga dañuy am ay façon ni ñuy waxee dafa am na ñuy waxee ak ña àgg dafa am na ñuy waxee ak ñoom
bu dee ñoom ñu àgg kaseet noonu la ñuy waxee nit ñi seen biir dañuy wax lépp mu leer même si biir jawaahir sax Ibnu Arabi mi ngi fay leeral foofu ne mi ngi leeral baloom jawaahir mi ngi leeral Ibnu Arabi yi ba mu génnee lii la ko ca dal ba mu génnee yii gis mu ne gis ne la ko ca dal waru ko woon génnee waaye ba mu fësalee lépp yàlla mu leer nañ mu jaar ci digg mu ne mbaam xuux ak xaj yàlla la mu ne la ko dal ñëpp xam nañ ko kon yii kenn du ko génnee kon nag nit ñi mën naa nekk si ñu koy tàggat si julli ay woor naan ko dig ko ay digg yu rëy nag boo ñu fonkee jël wirdi bi di góorgóorlu yow àjjana nga dem àjjana bi xëyri xisaab yow ak say doom ak say njaboot ak say maam ak foofu bëri na trop wékk ci loo xam ne kenn xamut lan la kon daal buñ bëggee noppaliku jullit yi topp leen yoonu saxaaba yi ngeen daal di noppaliku muy yoonu xam yàlla yoonu fonk yàlla yoonu bëgg yàlla yoonu wekk yàlla yoonu màggal yàlla yoonu teg mbindeef palaasam nit ñi ay mbindeef lañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbindeef la qul innama ana basharun mislukum hal kuntu illa basharan rasula ñu topp yonent boobu nga xam ne mbindeef la ñu roy ko malaaka yi ay mbindeef lañu suñu borom rek mooy ci mat ci côté lépp ku dul moom ku manqué la loolooy yoonu alxuraan ak sunna loolu la julliti war a topp yal na yàlla jubal julliti yal na yàlla musal julliti ci yoon yu mel nii jërë ngeen jëf salaamaaleykum wa rahmatullah